الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني وهدني لي. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه سوي الرضوان والتمكين ما بعد mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi ci waxtu bu tedd bi ci barab bu tedd bi ñu nekk di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu may nu jàmm te may leen ko waaye it mu yàggal fi sunu kilifa gu baax gi lool te may ko wér-gi-yaram ak tawfiq ba mu àggale yéeneem yi mu yéene ci diine ji ak yi mu yéene ci yoon wi te ñu ànd ko ak moom. xam nañ ne sunu borom tabaraka wa taala buñ seetloo ci biir alquran dañuy gis ay yu bari mu di ñu fàttali di ñu ñaax ñuy fàttaliku di fàttalee jamono yu nekk waaye it ñuy nafar dundub ñi nga xam ne ñoo ñu fi jiitu woon ngir mën a jël ca seen dund boobee loo xam ne danañu mën a jariñ ci sunu diine waaye danañu mën a jariñ ci sunu àdduna. loolu nag ay yu bari andi na ko yoo xam ne ci loolu la jëm wa zakkir fa zakkir fa inna zikra wa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin fa zakkir in nafaati zikra faqsusil qasasa laallahum yatafakkarun laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albab. yooyu yëpp ay aaya la yoo xam ne day ñaaxe day soññee ci ñu war di fàttaliku dundub ñi ñu jiitu woon ngir man caa jëlee lu ñu jariñ ci sunu diine ak ci sunu àdduna. xam ngeen ne weer wi ñu nekk mooy weeru muharram. lañ ca waroon a wax ci ay santaane yuñ ca santaane ak ay jaamu yàlla yuñ ca war a def yépp waxtaane woon nañ ko ca ajjuma yi weesu. waaye li nga xam ne nag moom lañ ci war a dabaatal mooy xam nañu weeru muharram mooy weer wi njëkk ci at mi nga xam ne mooy atub gàddaay. loolu nag xew-xew la boo xam ne wër sa romb rek lu dul ne dañ cee taxaw war cee taxaw nafaraat xew-xew bu mag boobu nga xam ne xewoon na ci weer wi ñu takke ko wala xewoon na ci at mi ñu takke ko ak moom muy gàddaay gu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jugee Makka dem Madina. xew-xew boobu nga xam ne màggaayam li ko wane mooy soppiku gu rëy moo am ci lislaam goo xam ne musu cee am te day mel ni it amaatu ci ngir soppi dundub jullit yi am fu mu jëlee lislaam am fu mu yóbbu lislaam. rëy boobu mu rëy moo tax jullit yi jël ko moom xew-xew boobu te am na xew-xew yu ko jiitu woon am na xew-xew yu ko mujj waaye ñu jël ko nag ngir rëyaay boobu nag ak jeexit jooju mu am ci lislaam def ko seen tàmbaleewukaayu wàññi. bu ñuy wàññi dañuy wax nangam jëkk gàddaay ga nangam gannaaw gàddaay ga nangami at jëkk gàddaay ga nangami at gannaaw gàddaay gi. loolu xew-xew yi bari na waaye boobu lañ ci tànn ngir def ko muy tàmbaleeb seen wàññi ci at yi. xam ngeen ne jëkk yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jugee Makka di dem Madina moom ak saxaaba yi doon nañ dund ci Makka di joxe yonent gi nga xam ne wala risaale bi nga xam ne yàlla leen ko yónni wala yàlla ko yónni mu ànd ko ak saxaaba yi ñu toog Makka googee di fa woote lu mat fukki at ak ñett di woo waa Quraysh ci jaamu yàlla képp bañ ko bokkaale ak dara te bañ a jaamu leneen lu dul moom. waaye nag waa Quraysh yooyu yàlla taw feexulu leen ba ñu wedd wala yàlla ñàkk leneen a taw feexal ba ñu weddi woote boobu. waaye dañoo nuur ci seen weddi googee dëgër bopp ci seen weddi googee waaye bu ñu yemoon ca lool rek
waaye dañoo jéggi loola nag di lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam di lor saxaaba yi lor ju metti fitna yu metti ñu di leen ko teg dem ba àgg ak ñoom foo xam ne tar na lool suuf si li muy yaatu yaatu xatoon na ci ñoom lool te ci seen dëkk lañ nekk ci seeni maam lañ nekk ci seeni baay fañ cosaanoo defee fa lépp waaye ñu dem ba suuf sa xajootu leen ngir xatal guñ leen fa xatal ba loolu mettee lool nag sunu borom tabaraka wa taala ne leen wa ardullahi waasia fa tuhaajiru fiha suuf si yàlla si yaatu na foo mën a jaamoo yàlla jaamoo ko foo ko munta jaamoo demal feneen mu digal leen ñu gàddaay ngir sàmm seen diine ngir aar seen pas-pas bëgg ñu dimbale lislaam dem fa nga xam ne fa lañ koy dimbalee ñu gàddaay bàyyi seen alal bàyyi seen njaboot bàyyi seen suuf lépp seen diine jaral leen ko ñu gàddaay dem madinatul munawwara bañ àggee madina yàlla taw fexal leen waa madina teeru leen teeru bu rafet yaatal leen yaatal gu yaatu séddoo ñoom seen alal séddoo ñoom seeni kër ak seeni suuf yépp ñu séddoo ko ak ñoom ak lépp lu ñu am ñoom ñooñu di waa madina ñu am teraanga ju toll noonu defal ko waa muhaajiroon yi ñoom ñooñu nag jëf ju rëy yooyu ñu jëfoon yeyoo nañ ca taggu sunu borom woo xam ne yàlla tagg na leen ñoom muhaajiroon yi ak ansaar tagg woo xam ne day soppi ko alxuraan ju ñuy jàng di ko jullee di ko jaamoo yàlla aw tagg woo xam ne yàlla da koo tagg ay nit waaye rëy na rëy goo xam ne dem nañ ba di ko jaamoo yàlla di ko jullee dem nañ ba di ko jaamoo yàlla di ko jàng ngir sàkku ci ab yool loolu nag lu rëy rëy la lil fuqaraa il muhajirin alladina uxruju min diyaarihim wa amwalihim yabtaxuuna fadlan min allahi wa ridwana wa yansuruuna allaha wa rasulahu ulaika hum saadiquun loolu mooy muhaajiruun yi ñoo ko moom tagg woowu waaye walladina tabawwa'u ddaara wal imaana min qablihim yuhibbuuna man haajara ilayhim wala yajiduuna fi sudurihim xaajatan mimma uutuu wa yu'thiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim qasaasa wa man yuuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflixuun loolu ansaar yi ñoo ko moom kenn ku ci ne yàlla tagg la taggu kawe taggu woo xam ne wu jara taxaw la ndax yu baree bari da cee nekk yoo xam ne tagg wu ni mel daanaka mëseesu koo am te gëw mu ne des na ko amati moom la Sëriñ Tuubaa di wax ci xasidaam yi wa sahbihi alxurri man aqraanuhum sabaqu is baaduhum haajaruhu wal baadu ansaaru leen ay gaa yi ngi yoo xam ne raw nañ seeni moroom luñ rawee seeni moroom mooy ñenn ña dañoo gàddaayoon jóge Makka dem Madina waaye ñenn ña nekkoon ay ansaar teeru leen teral leen ba ñu xajoo leen kon loolu nekk na xew-xew bu màgg xew-xew bu rëy boo xam ne saa bu at mi delsee dañ koy war a fàttaliku di ci war a jël ay bind di ci war a jël ay njàngale yoo xam ne mën nañoo jariñ ci suñu diine ak ci suñu àdduna muy xew-xew boo xam ne nag saa bu dikkee dañ koy faral di nettali xissa ya ca xewoon fam tàmbulee fañ jaar ba fañ àggee Madina ak xew-xew yàqu ca biir yépp téere taarix yi ak téere siire yi dañ koy nettali lu baree baree bari muy lu am solo lool ndax lu mën a xew rek ca loolu lay juddoo xam gi mooy waral lu ne waaye la ko gën a am solo nag mooy xew-xew yooyu yëpp ni ko sunu borom waxee laqad kaana fi qasasihim ibra ñu jëlee ci ay bind yoo xam ne nun ñii ci jamono mën nañu jël ca bind yooyee jariñoo ko ci suñu jamono ji ñu toll waaye jariñoo ko ci suñu jamono yii di ñëw ci suñu diine ak ci suñu àdduna bind yooyu nag bari na lool waaye ba bokk na ci rek yañ cay tànn mooy bi ci gën a am solo te mooy nit ki war a xam ne jullit bi wattu diineem ak wattu pas-pasam aar leen moo gën a yey ci moom leneen lu dul moom alalam waa këram suufam léppam wattu diine ak aar ko ak sa pas-pas moo gën a yey loolu lépp loolu bu ñu ko gisee ci ijra ba danañ xool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëkk Makka defee fa lépp saxaaba yi dëkk Makka defee fa lépp waaye ñu xatal leen fa ci seen diine mu jaral leen génn wacc fa seen alal wacc fa seen njaboot wacc fa seen lépp ngir aari seen diine foo xam ne dana fa mën a aaroo muy Madinatul Munawwara loolu bañ ko defee daal nañuy joxe misaal mu rëy ci sacrifice bu nit ki war a sacrifice ci diineem sacrifice bu nag nit ki sacrifice ci pas-pasam
bi nga xam ne moo ëpp doole ci moom leneen lu dul moom. su baaxee sax lépp baax waaye su amee safaan leneen li gis lépp day yàquwaat. loolu suñu borom tabaraka wa taala wax nañu ko ci alquran ne ñu na leen seen pas-pas te mooy bëgg yàlla ak yonent bi na leen jaral leneen lu dul moom lu ñu leen tegal ci seen kanam na leen bëgg yàlla ak yonent bi jaral loola. qul in kaana abaaukum wa abnaaukum wa ixwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun taxshawna kasaadaha wa masakinu tardawnaha ahaba ilaykum min allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fa tarabbasu xata yaati illahu bi amri. yàlla nee na li ngeen am ci àdduna lépp ci ay bànneex muy ay borom ay kër muy ay oto muy ay alal muy ay bokk muy ay jegeñaale yooyu yëpp nga xam ne ay intérêt àdduna la su leen gënalee yàlla ak yonent bi yàlla nee na xaar leen sama mbugal maa ngi ñëw ci seen kaw. loolu ak xupp la ne yooyu yëpp waru leen a gënal seen pas-pas waru leen a gënal bëgg yàlla ak bëgg yonent bi laxasu fas yéene liggéey ci diineem ji yooyu yëpp da ngeen koy teg fële bu diine ñëwee bu pas-pas ñëwee. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana waxaat ne amul kenn ci yéen koo xam ne sa gëm yàlla dana mat lu dul ne dama laa gënal sa bopp gënal la sa waajur say waajur gënal la say doom gënal la ni ñëpp. loolu mooy li nga xam ne ab jullit foofu la war a àgg ci pas-pasam. waaye bañ defee loola nag yàlla miy fay nga xam ne loo ko defal mu fay la ko bañ bàyyee seen alal bàyyi seen njaboot bàyyi seen lépp gàddaay ngir seen pas-pas yàlla fayee na leen ko bañ del siwaatee màkka ubbi ko duggaat ci biir ilifaat ko lañ ñàkkoon lépp yàlla sunu borom tabaaraka wa taala delloowaat leen ko. loolu mooy melow yàlla lépp loo ko lebal mu fay la lu ko gën lañ sonnoon ca màkka ak lañ leen fitnaa loon ca màkka del siwaat nañ ko ba moomaa dëkk ba yoraat caabi ja di doxal di dogal di dindi ña fa nekkoon ñëpp nekk ci seen gannaaw ñu fayee leen loola ngir seen sacrifice ba nga xam ne moom lañ defoon. cofeel googu nga xam ne saxaaba yi radiyallahu taala anhum amoon nañ ko ci yàlla am ko ci yonent bi ba mu jaral leen lañ def yàlla fayee leen ca lam leen ca fayee tagg woowu mu leen tagg ci alxuraan delloo siwaat leen makka ñu amaat fa lañ ñàkkoon lépp mu dellu siwaat ci seeni loxo ba lu ko ëpp. loolu wane na ne kon ab jullit pas-pasam moo ko war a gënal lu ne te bu ko defee it yàlla dana ko fay goo xam ne mooy ëpp ci moom doole lu mas a am. loolu la Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu déggoon xamoon ko lool doon ko dund ba mam xamee ne sopp yàlla ak sopp yonent bi moo war a jiitu lépp doomu aadama moo ko war a gënal lépp mu daal di wax ne mahabbati al muxtaara sayidana xubbil maganiya wal ahlina wal walada dami wa ahli wa awlaadi alfidaau lahu abdan xadiman lahu muskaana li sanada. yooye nga xam ne saxaaba yi bàyyi woon nañ ko makka jëndee ko seen diine dem madina ba yàlla fayee leen ca la ma leen faye woon cheikhul xadim ne man yàlla far na ci man loolu lépp lu ñuy bëgg ci àdduna ci ay koom ci ay njaboot ci ay doom ci ay lépp yàlla far na ko ci man ba bëggatuma dara lu dul yàlla bëggatuma dara lu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñi ma am sax ñooñu ñuy bëgg bay dox diggante nit ak yàlla man def naa leen ñuy sama njot ci yàlla ñu jotee naa leen yàlla jotee naa leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy ak njot ci ñoom. kon kooku moom jeexal na tàkk ndax loolee ñu doon jaay yëpp di ko jëndee àdduna wala seen diine jaral leen ko moom diineem jaral na ko loolu ba amatul sax mbëggeel googu. moom it cofeel googu mu sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sopp ko yàlla ba mu jaral ko loolu lépp yàlla fay ko ci moom it lu mel ni la mu fayoon saxaaba yi waaye moom la mu ko fayee mooy fab cofeel googu dugal ko ci xoli mboolem nit ñi nga xam ne dañoo taxee nit ku taxee rek da ngay bëgg Seexul Xadim radiyallaahu taala an te loolu bëggeel googa fa mu juddoo mooy bëgg gi mu bëggoon yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam ak bëgg gi mu bëggoon yàlla ba mu jaral ko lu ne. kon képp koo xam ne ab julit bu texee la rek dana bëgg Sëriñ Tuubaa dana bëgg ab yëngutoom. loolu nag la cay seere mooy lii xew barki démb rek bi sëriñ bi wootee ci Tuubaa ngir ñu wakkilu ci yàlla jàng alxuraan jàng xasida ngir ñaan suñu borom tabaaraka wa taala ni ko nii ñi wuysee boo ko xoolee te mën a settantal da ngay xam ne loolu payuk sëriñ Tuubaa rek la bëgg gëm bëgg yàlla bëgg gëm bëgg yonent bi mu jaraloon ko lu ne moo dem ba àgg ci xoli bindeef yi mu jaral leen lu ne ba bu ñu leen woo ci loo xam ne sax day nuru seen toskare day nuru seen alkande jaral na leen ko ci seen alal jaral na leen ko ci seenu ñaq jaral na leen ko ci seen lépp duñ xoole si dara
képp ko am ab seetlu rek xam nga ne mbëggeel googu moom du sago soo xam ne nit ki ànd naag moom ñàkk sago rek mooy waral lool te ñàkk sago gépp daa waral lu ko lu may sëñ Tuubaa la yàlla fayee bëgg gi mu bëggoon yàlla bëgg ko yonent bi di ci roy saxaaba yi yàlla fayee ko nit ñi ñu bëgg ko ba lépp lu mu woote donte seen bakkan da caa aju donte seen alal da caa aju mu jaral leen ko kon benn jullit bu nekk war naa xam ne bëgg yàlla ak bëgg yonent bi kenn du ko lebal yàlla mu di la fayee leneen lu dul lu ëpp la nga ko lebaloon kon loolu mën nañ ko jëlee ci gàddaay ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci saxaaba yi sacrifice boobu nga xam ne moom lañ defoon beneen bi ñu ci war a jëlee ci gàddaay gi mooy ab jullit daa war a xam ne lépp lu ko gaar ne ci kanamam bépp situation bu mën a nekk dafa war a boole diggante wakkilu ci yàlla jox ko sa bopp ak jël asbaab yi nga xam ne yàllaa ko teg ci kaw suuf ne bu leen dara gaaree jël leen sabab yi ngir mucc ca loolee leen gaar al tawakkul wal axdu bil asbaab sunu borom tabaraka wa taala ñaar yëpp la digle wakkilu leen ci man xam ne man rek maay musle waaye jël leen ci sabab yi nga xam ne ci lay jaaree sama musal ci lay jaaree ñoom ñaar dàqante wuñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ne xam ne yàllaa ko yónni te yàllaa koy dimbule te yàllaa ko féeteeg moom di ko wattu lu ne yàlla lim ko jaralu ko keneen waaye teewut ba mu demee bay gàddaay di jugee Màkka di dem Madina mboolem sabab bu mu war a jël bu koy musal rek ci saayir da koo jël waxut ne rek yàlla dana ma wattu wala yàlla dana ma garde wala yàlla dana moo ma yónni dana ma dimbule waaye déedéet daa boole loola ak nag jël sabab yi nga xam ne yëpp moom la war a jël tàmbulee ko ca woo Seydina Ali mu tëdd ca lalam ba ngir yéefar yi defee ne mi ngi fi ba tey te moom génn na ba dem boole ca Seydina Aboubacar mu waaj loo ko ay warwaay yu baax mu teel leen a waajal ca teel waaye dem ba nga xam ne ba ñuy dem ca yoonu moom mu luyee ab sàmmkat boo xam ne fu ñu jaar bu ngoonee mu jaaral fa ay xaram wala ay nagam ñu jaar fa daal di far seeni tànk ndax arab dafa xam jeexiti tànk fu mu ko gis xam ne tànk bii tànk bu diwa léegi nag fu ñu yendoo jaar sàmm ba jaar faake xaram raaf la fañ jaaroon bu guddee fu ñu fanaane jaar bu xëyee jaar faake ay xaram raafal leen loolu lépp bëgg a mucc rek la te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo jëloon kii yooyu bu dem ba àgg ci bañ leen bëggee dab ñu gis am xuntima ak Aboubacar ñu dugg ca xuntima ñoom ñaar dugg ca xuntima di làqu yéefar yi tam boobu mënoon naa wax ne rek yàllaa may sàmm waaw laa tahzan inna laa maana loolu wax na ko loolu mooy wakkilu waaye teew daa jël sabab bi dugg ca xuntima léegi ñoom ñaar ñu dugg fa ngir làqu yéefar yi leen doon bëgg a jot wa huwa zu tasatturi ma al atiqi al akbari fi l gaari mar'a nazari wa ma ra'aw min aribi dem nañ ba nga xam ne buñ xooloon rek gis leen waaye mënuñu leen a gis yàlla subhanahu wa taala ximal xafidi l maanii yuxni an il madafii li kulli abdin xaashii bépp jaam bu ragal yàlla moo lay aar waaye nag da ngay jël sabab yi nga xam ne ci la yàlla jaarale kaarangam googu nga xam ne ci la ko jaarale kon jël sabab yi daqoontewut ak wakkilu ci yàlla daqoontewut ak jël sabab yi ni ko sëriñ bi waxee waalam bi anna al kasba laa yunaafi tawakkulan laa takku sa idlaafi xasbuka min tawakkulin an laa tara mujire risqeka siwa rabbil wara nee na sabablu dàqontewut ak wakkilu ci sunu borom tabaraka wa taala waaye na nga jàppee ne wakkilu rek mooy nga xam ne kenn du maye ku dul yàlla kenn du musle ku dul yàlla loolu rek mooy wakkilu nga xam ne moom loo mën a def ci sabab yàlla mooy musle yàlla ci boppam mooy musle fa zahiran takassab imtisaala wa batinan istaslim ittikaala ci baatin moom na nga ci saayir na nga wakkilu na nga wut sabab yëpp yi tax a mucc na nga ko wut ngir topp ndigalal yàlla li mu wax ne sabab lu leen waaye ci biir bi nag na nga wakkilu ci yàlla jébbal ko sa bopp te xam ne moom moo lay musal li annahu rabata bil asbaabi afaalahu daban ala asbaabi ndax yàlla sabab yi da koo takkale ak ay jëfam lu mu nar a def da koy wutal sabab du xëy rek wàcce ko mu wàcc waaye da koy wutal sabab su mu war a jaar soo jaaree ca sabab boobee nag sabablu yàlla jaar ci sabab boobee musal la wala mu may la la nga bëgg wa jaala al asbaaba xiina xasalat abwaaba fi'lihi bi ihkaamin sabat kon loolu mooy war ab julit di dajale sabab yi ak di ko boole ak di wakkiili ci sunu borom tabaraka wa taala loolu mooy li nga xam ne moo war ab julit mu di ko saxoo loolu nag buñ ko xoolee ci xew-xew bii jàll rek muy mbas mii fi am danañ ko ci mën a jëlee sunu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci sunu kanam rawatina Cheikh Mouhamadou Mountakha mii ni ci kanam yoon wi jàngal nañu ci dars boo xam ne foofu lañ ko jëlee
ci gàddaay gi yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nam jëlee woon sabab ya ak nam jëlee woon wakkilu ci yàlla foofu lañ jàngee loola ba jàngalaat nu ko nun ci ay jëf kenn ku ne gis na Cheikh Mouhamadou Mountakha bi mbir mi xewee ñaar yooyu yëpp kenn mënu ko ci wakkilu ci sunu borom di ko woo di ko ñaan di ko jéggulu di toroxlu ci kanamam waaye nag jël sabab yi nga xam ne yëpp moom lañ digle na mooy tax a mucc moom it mu mën ci ñëpp kon loolu lu am solo la loo xam ne ñun ñëpp war nañ ko jàngee foofu saa buñ dajalee ñaar yi rek luñ bëgg danañ ko am waaye saa buñ teqalee ñaar yi rek dañuy daal di am jafe-jafe ci suñuy sajo ndax sëriñ bi dafa dem ba àgg ci ne ñàkk jël sabab yi di ñaan yàlla ñàkkee teggin yàlla la ndax lu tax muy ñàkkee teggin yàlla mooy boo jëlut sabab yi di ñaan yàlla bañ laa may da ngay defe ne yàlla daa déggut sa ñaan wala da laa mayut fekk da ngaa jaarut ci buntu ba mu tax nañ ci jaar da nga caa jaarut bu ko defee nga ne yàlla mayuma loolu ñàkk teggin sa diggante yàlla la kon ka jël sabab ba defe ne moom rek kay musle amul soxla ci ñaan amu ci du ko faalewu ko te am na ñoo xam ne foofu lañ féete sabab yi rek ci lañ sukkandiku ñooña teguwuñ ci yoon ña nga xam ne dañoo jël wakilu bi rek ne ci la ñuy sukkandiku teguwuñ ci yoon wal afdalul jamu li haazayni maa wa in ata fii xilaafun sumia lil jamci bayna alchar'i wal xaqiqa fa huwa istiqamatul fata xaqiqa da ngay boole ñaar yëpp nag nekk ci charia nekk ci xaqiqa boole ñaar yëpp wala takun mufarritan aw mufrita bal istaqim fi sunnatin wa aqsita kon loolu bind la boo xam ne war nañ ko cee jël war ko jariñoo ci lii ñuy dund nii war nañ cee jariñoo loolu te mën nañu cee jëriñ bu baax a baax ñetteel ba ca mujj mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal nañu ci gàddaay gi wér al amaana wér jooxe wér ak nit ku wér te wóor dafa baax ci ab julit day jikko julit joo xam ne du taxale ko moom benn yoon ab noonam ab xaritam ab jegeñaaleem ku ko sori ku ko bëgg ku ko bañ fu mu mën a toll rek day jëflanteeg nit ñëpp ci amaana muy kóolute yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ne xam na ne amin la tuddoon bu mu doon agut yonent wala bañ ko yónneegut waaye biñ ko yónnee it amaana boobu daa continuer ci moom ba la cay tegtal mooy bi muy gàddaay di dem waa Makka liñ koy noonu ba wër këram bëgg koo faat dañ koo faboon seen lu ñu amoon te bëgg mu mucc dañ ko koy dénk moom moo doon seen dénkaane quoi dañ koy dénk seen i bagage yëpp yañ amal solo dañ koy dénk waaye bi mu demee bay gàddaay néew ñii samay noonu lañ ñi ngi ma bëgg a rey naa yóbbaale li ñu ma dénkoon waaye dafa bàttale Seydina Ali ne ko boo xëyee kenn ku nekk ci ñii doxal kii kii moom lii waxul ne dañ may faat rek wala samay noonu lañ waaye kenn ku ne dalaa delloo la nga ko dénkoon loolu nag mu jàngal ñu ci leçon boo xam ne wóor ak nekk nit ku wóor nekk nit ku dëggu dee su ko jagleel ab noon dee su ko jagleel ab xarit dee su ko jagleel ab jullit dee su ko jagleel ab yéefar waaye foo toll day doon jikko joo xam ne day ànd ak yow jamono ju nekk nga mën ko ànd ak moom loolu kon ñun ñëpp war dañ koo jàngee te yor jikkoy jullit loolu jikkoy jullit la jullit day jëflante ak keneen ku dul moom ci jikko ji mu yor waaye doo jëflante nit ñi ci seen jikko ñoom yow sa jikko gi jëflante ak ñoom kon ku wóor googu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ko delloo loolu ñu ko dénkoon mu delloo ko ñun ñëpp war dañoo am wóor gu toll noonu ba képp ku ñuy jëflanteel ñu jëflanteeg yow ci noonu moo xam ndénkaane la ndénkaaneel alal la wala ndénkaaneel secret la wala ndénkaaneel lu mu mën a doon nit dénk la ko war nga ko mën a jooxeewaat nan ma ko dénkee woon ba nga xam ne da nga joxe amaana boobu ni nga xam ne noonu la ko sunu borom tabaraka wa taala diglee kon loolu ay bind la yoo xam ne yu tuuti la ci yu bari yoo xam ne mën nañ koo jëlee ci gàddaay ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man koo jariñoo ci sunu diine man koo jariñoo ci sunu adduna te noonu moo baax ci jàng xissa jàng siira loolu moo ci baax kuy jàng siira da nga koy jàng ngir loo ca jariñoo ndax loolu rek tax ñu di ko nettali laqad kaanat fi qasasim ibra ndax ibra faqsusil qasasa laallahum yatafakkarun loolu lépp sunu borom tabaraka wa taala yàgg nañu ci wax kon nee nañu sunu borom tabaraka wa taala may nuy nafar dundub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jàng ba di ci mën a nit loolu loo xam ne danañu mën a leeralal yoon wi danañu mën a jubalal ci yoon wi nga xam ne mooy yoon wi gën a jub wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh alhamdulillahi alkarimi silmilan ala sihadi bi furudin wa sunan sakartuhu lianna qad sahani liwatani bi nafa ma anfani wa hadani